salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen vidéo numéro 39 tey nag ñu fas yéene wax ci ñaari propriété muy float ak clear kon ci vidéo chapitre 39 bi dañuy wax kon ci ñaari propriété yooyu ñu leen wax léegi mooy float ak clear kon dinañ jàng nan ngay flotter say élément HTML maanaam flotter ko mu jëm gauche mbaa mu jëm droite dinañ comprendre effet bi float di am ak wuute gi am ci valeur yi mu mën a jël waaye dinañ jàng naka ngay arrêter flottement wu éléments yi te ñu fas yéene ci jëfandikoo kon clear waaye dinañ jàng tim nan ngay gérer débordement yi nga xamante mooy am ci éléments yi loolu nag pour ñu def ko overflow lu ñuy jëfandikoo kon nag ngir ñu tàmbali gis loolu ñu leen wax dañuy daal di dellu ci kon ci suñu HTML bi moo nekk nii soppiwuñ ci dara xanaa fii rek xanaa ñu xool fii les propriétés float ak overflow donc danañ gis float ak overflow voilà donc loolu rek moo ci soppiku ginnaaw loolu itam ñu xool voilà donc lii lañ amoon ci cours passé léegi nag dañu daal di ñëw kon suñu H1 bii ñu gis nga H1 baa ngi nii li mooy H1 bi donc ñu daal di koy float left daal di ñëw suñu div bi daal di koy flotter moom it à droite voilà div bi dañ koy yóbbu droite bu ko defee H1 bi ñu yóbbu ko gauche suñu titre ñu xool donc bu ñu actualiser ak gis ne ñoom ñaar kii dem na gauche kii dem na droite donc flotter nañ ñaari éléments yi donc bu ñu suñu paragraphe mooy paragraphe bu njëkk bi bii moom aussi nañ ko flotter à droite donc dañuy ñëw fii ci P1 ñu daal di dindi position bi déjà daal di dindi position bi ñu daal di koy flotter à droite donc may copier bii rek daal di ñëw indi fii daal di koy flotter à droite donc ñu gis ne bu ñu enregistré gis nga ne flotter na ko à droite waaye nga gis ne saa yu ñu ko flotter à droite rek élément yi dafay ñëw flotter à gauche directement waaw dafay ñëw directement rek flotter wu à gauche loolu nag bu fekkee da nga bëgg empêcher yeneen éléments yi di positionné wu ci côté maanaam éléments yi nga flotter par exemple gis nga bii dama flotter bii kii ñëw positionné wu à côté donc su fekkee da nga ko bëgg a dindi ni ngay def rek mooy da ngay daal di utiliser clear propriété bu ñuy wax clear donc bii nga xamante ni dafa ñëw directement positionné wu à côté donc moom lay ñëw dindi donc pour moom mën def loolu damay ñëw kon ci P2 bi deuxième paragraphe premier point P2 donc ma daal def clear maanaam ma effacer clear right su ma defee clear right donc da ngay gis ne dafay daal di gis nga effacer ni mu positionné à droite de élément bi ma flotté woon à droite donc de même que div bi su ma ñëwee def clear left donc gis nga ni day dootul placer à côté wu donc H1 bi d'accord léegi nag boo bëggee éviter maanaam dépassement yi par exemple yenn saa yi nga am benn conteneur boo xam ne élément bi ci biiram moo koy ëpp donc soo bëggee dindi loolu da ngay utiliser ñu overflow par exemple xaaral ñu jël div bi ñu amoon ñu wàññi taille par exemple ñu def ko 200 largeur fii ñu def ko 50 par exemple 50 ba mu ndaw léegi nag
ñu daal di ñëw suñu ma enregistré déjà ma ñëw suñu paragraphe léegi un premier paragraphe bi donc ma yokk ko daal def un paragraphe avec beaucoup de contenu voilà donc xaar ma yokk ci ay BR quoi donc pour mu dem à la ligne un premier donc xaar ma def fii BR donc fii aussi ñëw yokk voilà ok léegi nga gis ne su ma ñëwee actualiser gis nga contenu bi dafa dépassé conteneur maanaam paragraphe bi ci biir div la te div dafa ndaw donc contenu bi xaw rëy donc bu boobaa damay def mooy damay daal di cacher su ma neexee ma cacher lii yi nga xam ne moom moo débordé ci paragraphe bi donc damay daal di ñëw ci CSS bi donc ci div bi ma def overflow ma def hidden su ma defee hidden dafay nëbb li débordé hidden dafay nëbb li débordé su ma enregistré ma ñëw actualiser gis nga nëbb na li débordé donc su ma demoon su fekkoonte ne par exemple scroll laa ko wax dafay créer genre barre de défilement scroll su ma actualiser gis nga fii créé na barre de défilement su ma neexoon ni ko automatique aussi donc boobaa moom mooy xool bu gën a apte rek mu def ko automatiquement donc par défaut nag moom dafay utiliser scroll bi quoi donc même boo defee auto gis nga scroll bi lay utiliser donc loolu ñu indi loon tey mu doon ñetti éléments yu amoon solo muy float clear ak overflow kon ngeen ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a xoolaat vidéo bi ngir gën a mën a comprendre kon concept yooyu di leen jox daje kon ci seen beneen vidéo ba tey ci HTML ak CSS